salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam ñu dalalaat Serigne Alioune Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen sant di leen siyaar di leen wax ni kontaan nañ bu baax ci émission bi ñu ci tegaat. di leen wax ni ngeen dal ak jàmm ci daara ji te di wax ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin di leen wax yàlla na yàlla def si réew mi jàmm te defal ñu jàmm defal ñu tawféex defal ko ñëpp ñuy teew émission bi képp ku ci yër donte benn waxtu yàlla na yàlla faj ay aajoom te di wax ñi nga xam ne ña ngi koy teewee nañ ci bàyyi xel bu baax su ko defee émission yi bañ leen a raw ndem appel dafa bëri woon ne saa su nekk dañ ko war a def ba ñu ngi defaat benn émission kon dee leen ko bàyyi xel bu baax ndaxte li am solo te am njariñ mooy teewlu gi te seenu teewli moo waral suñu farlu kon bisimilah. waaw sëñ Alioune Niang dañ la bëggoon laaj la ci suñu première question dañuy doon dégg mag ñi ñu naan garab wutin bi la wuutee. waaw garab waaw foofu daa am yu bari yoo xam ni gis nañ ko ci jamono ji nit ñi di ko def ci garab yi te aju ko. ndaxte garab ga nga ut yoor ak ga nga wut tàkkusaan munut yam garab ga nga wut fajar ak garab ga nga wut timis munut yam garab ga nga wut ci diggub guddi ak garab gi nga wut ci waxtu fajar munut yam ndax garab gu nekk am na waxtu woo xam ni fala dooleem ak nattukaayam di doy am na garab waxtu yoo xam ni jinne dafay boof am waxtu yoo xam ni garab gi ci boppam day wax ay turi yàlla yoo xam ni mooy waral nga xam tur yooyu composé ko garab gi la nga fa bëgg la nga soxla ci garab mën la koo jox te dafa am waxtu yoo xam ne da ngay dégg mag ñi naan ni ngeer boo koy wuut ngir xeex na nga xool ngeer ga nga xam ne moo sax si yoon ba noppi na nga ko wut waxtu digg bëccëg ndax mag ñi dafa am luñ ci jublu woon ñu naan la tey booy ut ray donn boo fay dem balaa ngaa dem na nga xool ak médd nga wax ci nàngam door di dem ut garab ga am garab yoo xam ni sax boo koy uti da ngay dem dagg aw garab ñëw jëndee ko garab boobu dem dagg garab ni moom jëndee ko am garab yoo xam ni tey boo koy dagg da ngay yéeg ba seen kaw jël ganaaru olof ray ko bu xonk bàyyi ko laata ganaar gi pët mi di àgg nga dagg la nga soxla ci xob bi bu pët mi àggee te daggoo boobaa toj na la ngay wut am garab yoo xam ne waxtu ya nga koy wut dafa doon waxtu yoo xam ne da ngay nattee ci xorondong ba xam génn xëy nañ wala xëyuñ bu ñu xëy xorondong boo njëkk a dajeek xamal ni moom garab googu noonu baaxut waaye bu ñu xëyee xorondong boo njëkk a dajeek ca ngay xamee ni garab gi baax na am garab noo koy daggee garab ga rek dafa doy amul lenn loo koy booleeg kon wàllum garab nañ koy wuutee wala waxtu ba buñ ca nekkoon mën nañ cee nekk di ci waxtaan téeméeri émission ak juróom-ñaar wala lu ko ëpp te duñ ci jeexal ndax doon na lu rëy loolu te doon loo xam ne dafa sew am na garab yoo xam ne lu mel ni pama boo ko daggee ab waxtu yoor wala diggu njolloor nga koy dagg boo àggaliwul at moomu doo fa fekkaat at moom doo ci génn ak koo mënti doon waaw loolu dafa jara xam dégg nga waaw kon wàllum garab mu ngi noonu te yaatu te uutin wi doon loo xam ne dafa am solo loolu dégg nga waaw ñu gis jamono ji ñu nekk nii nit ñi yàpp kilifa yi trop te kilifa yi diine yi nga xam ñoo fi ne ay yeneen ni kenn du ci wax lan moo waral loolu waaw xam nga dama amoon lu ma waxoon ci émission te dinaa ko waxaat gis nga tekk gis nga lu fees dell danaan tekk du yëngu gis nga dafa am benn tur bu ma doon jël ci benn kilifa
yàlla dogal ba mu koy jël ci moom dafa am lu ma waxoon lu rëy. tur bi ba ma ko joxee ba noppi dane ma ki nga doon moo waral ma jox la ko ndax doon nga koo xam ni kama booleeg yow rus naa ko rusaay goo xam ni moo waral ma jox la tur bi di ma waxal ci tur bi di ma waxal ci tur bi di ma waxal ci tur bi ba bés boobu yenenti yàlla Muhammad seede na ni damaa jàppoon ni dama koy jox ba noppi bu may balaa maa jóggi buntu néegam mu faatu ndax dénkaane yi mu ci doon dénk ci histoire bu ndaw bu ma lay nettali mu may nettali si tur boobu kilifa gi mu génnee kilifa gu mu génnee dafa amoon ay ndongo yoo xam ne daf ko doon yar benn ndongo bi nga xam ne yàlla dafa dogal mu gën cee yeewu te gën cee farlu gën cee sawal ñëw ne ko tur sàngam laa soxla woon ndax dégg naa na mu amee doole histoire bu ma lay nettali ndax tontu du forox te tontu du gudd waaye tontu na doon luy jàngale ndax tontu du xuloo dégg nga si mag ñi ni leen gone yi léegi di sànnee ay baat laa la bëgg a wax ci tontu bu gàtt ci loo xam ni dana jàngal ñëpp ba mag moomu nonga gi dogal yàlla dogal nonga gi yàlla yee ko ba mu bëgg tur boobu ñëw wax ko kilifa gi ne ko léegi da nga fi defaat juróom-ñaari at mu def fa juróom benni at nekk di ko bayal di ko jàngalal nongay di bay ji di sonn ci daara ji di defar di wëgg mbaami di sang fas di def lépp loo xam war na ci daara ji ba toll na foo xam ni yàlla dénk na ko du nelaw guddi ndax wédd ak ñaan yàlla ak it bëgg loolu ci kilifa gi yàlla dogal bés ab ndongo jóge fee koo xam ni dafay door a ñëw ci daara ji ñëw rek kilifa gi jox ko tur boobu tur bi nga xam ne moo taxoon juróom-ñaari at mu war ko faa nekk mu xaw ci gis boppam mu dem ci kilifa gi ne ko man de ni nga def yéem na ma ndaxte yàgg naa fi lool maa ngi ciy tuub bu baax ci wax ji mu ne ko dama lay yónni demal ba marché boo demee ba marché loo fa gis jëlee sa mbig nga bind soo bindee boo xëyee nga indil ma ko nga rendre ma compte mu dem marché di bind ba waxtu digg bëccëg am benn góor gu màggat ndeysaan karaw ga weex tàll kanam ga leer nañ yére yaa nga xotteeku fu ne mu ñëw yor ab mbuusam boo xam ni si misaal lam ca def matu téeméeri dërëm di kotee ka lox lal mbuus mi ba mu lalee mbuus mi bëgg nekk fa mel ni kuy jaay toog ci gàttal ndax góor ga ka mu doon yàlla dogal ay sàmba boy ñëw laaj ko loo jaay nangu la mu yoroon këpp mbuus ma dóor ko ba bërëm ko ci góor goo xam ni ci misaal am na téeméeri at yoo xam ne la cay manqué du bari boo cay génnee juróomi at booy teg juróomi at muy mat ak téeméeri at mu dóor gone yi dóor ko ba bërëm ko waa ji bind wax ci wax ji ba xaw a jooy ndax biir xolam lam ci yéene te ñee bari nañ bariwaay goo xam ne mënu koo fajee ay loxo naan bu ma jotoon tur bi naa leen soppi nangam ba mu ñëwee ba ci kilifaam indil ko la mu bind kilifa gi daal di jàng ba yam ci loolee mu ree ba daaneel bopp bi ci suuf ne ko kilifa gi dañ koo dóor ba bërëm ko nongali nag xaw a yëg boppam ci kilifa gi li muy ree ndax paa bu doy noonu ñu dóor ko mu xaw a yëg boppam lool mu ne ko nag ñaar danaa la ko xamal li tax ma ree la mu am kilifa googee ak na mu mel tey gis nga kookee moo ma jox tur bii ma yor di ko sagoo yow mi nga xam ni yaa ngi ko bëgg a xeexle yow tey ji boo jotoon tur bi toj fi dëkk bi lu mat duñ ko jox ku matadi kilifa diine yi boo gisee duñu tontu ñooñee te duñu wax gone ñu bàyyi ak ña leen jege duñu wax ñoo ci gën a mën a wax ci gone yooyu waaye duñu wax ak ñoom ka mat du tontu ko matadi waaw ku mat du tontu ko matadi mukk waaw ndax nit day wax ak nit ñi xar wax ak xaj wax ak xaj nag ak nit du ko tontu dégg nga waaw loolu rek moo waral ñu bari duñ leen tontu ci jamono ñu ngi dégg seeni wax waaye ndeysaan di kontaan bu baax ci lépp nag di wax ni ba beneen yoon incha allah ci yeneen émission yu am solo yu am njariñ ndaxte laaj bi xaw na ma àggal ci xaal foo xam ne bëgguma cee sori lool waaye di ñaan yàlla nañu yàlla di yee ci jamono te képp koo xam ne mu ngi xalaatee noonu yàlla na ko yàlla gindi te soppi xalaatam jërëjëf ba beneen yoon incha allah ci yeneen émission yu am solo jërëjëf mucc mos